turu artiste bii di Karim Xurum Xaq moom nag bésu samedi 9 mai bi weesu lañ ko tegoon loxo li taxoon nag ñu teg ko loxo baax na ñu fàttali ko lii la. wax dëgg yàlla man j'ai très mal quoi te dëgg neexul léegi nag ñun càggan gi ñu sàggan ñun ba ñoom ñu am sañ-sañu taxaw di convoquer ay xalifu Kaolack man j'ai honte dama rus dama am gàcc ci mim réew lii kenn xamu ko ragal ñeme yàlla ragal gendarmerie ragal police ragal Macky Sall nga ay gel ay franc-maçon lañ nga xam ne Jeune Afrique fii la wax dégg ko ñu wax ko ne Macky Sall franc-maçon la léegi ay franc-maçon ñoo ñuy teree julli ci juma convoquer suñu xalif yi policier jàppan di leen tëj ji def yu kenn jàpp ay imam leen tëj ci kaso bi dëkk bi ñëpp di seetaan quoi man barki alxuraan j'ai très mal xalif Léona Niassène bi wane na buntu bi ibbi na buntu bi leer na amatul kenn koy taxaw àjjuma bii di ñëw maa ngi ñaan na ñëpp génn ñu dem julli ci en masse man de maa ngi koy jëm a lijjanti pas bu ànd ak man képp koo xam ne ànd man ngay imam parce que man li ma metti mooy du ma imam du ma bilaal du ma noddukat loolu moo ma metti sama biir xol damay ñaan man maa ngi joxe sama numéro man képp koo xamante ni pare nga nekk pour jiite pour julli man ma yóbbu la bërëb boo xam dañ fay dajee julli. lii nag mi ngi ko yëkkati woon gannaaw ba ñu convoqué woon imam Léona Niassène xalif général bi topp ci mu doonoon image bu naqari woon képp kuy sénégalais waxuñu rek ku jokku Léona Niassène mais képp kuy sénégalais moo xam foo mënti bokk mbir mi def la métti woon. amaana moom Abdou Karim Gueye am na chaîne YouTube boo xamante ni mën na fa wax ñëpp dégg ko mais am na ñeneen sénégalais yoo xamante ni bés boobu noonu bu ñu amee woon fu ñu ko naqarloowee dinañ wax lu ëpp la Abdou Karim Gueye waxoon parce que ku ne amoon nga lu la métti woon lool. kon li ñu mën a jàpp mooy waxee na xol dëgg la xëy na def na erreur de communication bi mooy am na yoo xam ni boo koy xeex ñu jëm la corrompre nga bañ ñu jëm laa wut fu ne sottiwul yow en tant que porteur de voix doo leen may fu ñu la coller motif mais gis nañ ni gars yi ci loolu la ñu profité nëbb ko jant bi le 9 mai bi ñu weesu jugé ko le 13 mai maanaam ñeenti fan gannaaw bañ ko tegee loxo tëj ko ñetti weeru kaso yoo xamante ni da koy tëdd. bu ngeen gisee procédure bi ni mu gaawee ngeen xam ni Karim gars yi dañ ko xiifoon moo tax ñuy artu képp kuy sénégalais tàmbalee ko ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk réew mi moo xam ci bépp bànqaas bu mënti doon parce que ñoom ñoo yor justice di ko manipuler comme ni mu leen neexee ku leen neex ñu tëj ku leen neex ñu tëji yéen a gisal seen bopp ni bàyyi nañ benn ci délinquant yi gën a dangereux ci réew mi muy Bougazelli moom Bougazelli offensé wul benn doomi aadama wala ñaari doomi aadama li ñu bokk ñun sénégalais yi muy suñu koom suñu économie la naroon na saxal ak benn groupe bu bandi kon ku mel noonu bu ñu xëyee bàyyi ko ñun gisuñ lan la Abdou Karim Gueye di def ci prison bi te moment bi ñu wax ak yéen ñi xam leen ni Karim mi ngi feebar trop ci biir kaso bi yéen ñëpp yëgoon ngeen ni feebaroon na fi bu ñu yóbbu ko bitim réew mu faju mais ba tey wérul te situation bi mi ngi aggravé wu maanaam mi ngi jël beneen dayo ci biir kaso bi nga xamante ni fa la nekk ngir leeral dañ leen di dëkkal benn extrait bu live Ousmane Sarr di membre mouvement Nitu Dëgg ak intervention wu kenn ku jege loolu Abdou Karim Gueye di wuyu ci turu Antoinette. donc Abdou Karim bañ ko jàppee ba léegi donc tey mooy 35e jour bi ñu xam ne boobu ba léegi ñu ngi koy dégg chaque jour saay bu yeewoo mi ngi ñuy woo ñu ngi koy dégg voilà saay bu yeewoo rassuré ñu nag ne ñu mi ngi ci jàmm mais Abdou Karim ku ko xam-xam ne jàmbaar la te dafa mën a nëbb lépp lu ko dal daf ñu koy nëbb te jàpp nañu bii mooy 3e fois mu feebar ba mu dugg ak léegi donc njëkk na feebar donc jabaram njëkk na feebar mu nëbb ko jabaram rek moo ko yëg donc jabaram partagé ak man mais ñaan ma ne buñ ko wax parce que Abdou Karim bëggul kenn ku ko wax donc 2e fois bi mu feebaraat grippe bu metti boo xam ne àndul ak feebaram ku xam feebaru Abdou Karim xam li ko dal xam ne waru grippe sax waru ko dal donc ñu jàppaat ci boobu ñu nëbbaat encore ñu noppiwaat mais bi yoon nag 3e fois bi nag tey nag vraiment dafa am symptômes yoo xam ne ba feebar bi doog a commencé noonu la commencé woon andi ko ba nga xam ne opération fekk aussi donc symptômes yooyu 2 opérations yi mu am Sénégal yëpp symptômes yooyu saa bu commencé rek opération moo ci doon tegu ba mu demee extérieur aussi noonu la commencé symptômes yi bu commencé ñëw rek opération bi ciy teguwaat dafa préféré au lieu même ñu demandé ñu koy yóbbu pavillon spécial médecin traitant bi nga xam ne moo ko daan tàmm opéré dafa demandé à ce que ñu andi ko ci cabinet boppam donc loolu moo tax demandé voilà mu yóbbu ko ci cabinet parce que foofu la tàmm opération bi mujj bi foofu la ko defee suñu sañoon aussi ñu jël ko yóbbu ko foofu même su nekkee sous escorte jar na ko mais l'essentiel est qu'on lui donne de bons soins c'est tout ce qu'on demande. donc ñoo ko déggandoo moom Antoinette ci benn live bu Ousmane Sarr bokk Nitu Dëgg defoon muy xamal sénégalais yi que situation wu Abdou Karim Gueye ci biir kaso bi mi ngi jël beneen ampleur du sàcc du defkatu ñaawteef
mais dañu ne ñoom nañ ko bàyyi mu dem faju ji donte nañ koy escorter yóbbu ko comme niñ koy defalee ñeneen ñi nga xam ne sàcc nañ fi alal ju bëree bëri violé nañ fi ay xale yu ndaw trafiqué nañ fi ay faux billets ñooñu noonu képp ku sa bëñ di métti sax sonal la dañ lay yóbbu pavillon spécial wala ñu woo sa médecin donc sëgam ñooñu lañ ko mën a defal masama koo xam ni nee nañ liñ ko toppee mooy provocation à un attroupement armé maanaam woote fipp ak ay ngànnaay te loolu buñ ko seetee ba ci biir amul Karim dafa ne ñëpp déglu nañ vidéo bi mu defoon na jullit yëpp xeex aay gi nga xamante nii aay nañ ko def julli mbooloo joxe numéroom ne dañu daje ci benn bërëb def julli mbooloo moom loolu la doon xeex te loolu finalement fekk nañ ko ci donc par principe rek waroon nañ ko mën a bàyyi d'autant plus que liñ ko jàppee woon la taxoon muy xeex finalement nguur jël na ndogal fekk si sénégalais yi ci bëgg-bëgg boobu noonu. ñaareelu mbir bi ñu ne moom lañ koy toppee nee nañ mooy outrage à un agent maanaam yëkkati ay kàddu wala tëkk koo xamante nii dafa bokk ci benn bànqaasu nguur. parce qu'effectivement ci vidéo Abdou Karim Gueye bi dafa waxoon ki nga xam ni moo convoqué imam Léona Niassène bi gars yi dañ ko waroon jàpp duma ko d'accord comme ni ñu ko waxee woon ci njëlbéenu vidéo bi def na erreur de communication mais problème bi mooy ab doomi aadama biir Sénégal bokk ci nguuru Macky Sall wax na li gën a garaaw li Abdou Karim Gueye waxoon te amul dara lu ko ci fekk yéen ngi fàttaliku kaawu Penda Ba sujet la boo xamante ni musuñ ci sax wax malgré buzz bi mu amoon waxuñ ci woon parce que ñun en tout cas personnellement lépp lu laaleeg xaajale wala boddi wante entre xeet dañ koy moytu sujet la yoo xamante ni duñ ko laal parce que réew mi ñun jàpp nañ ni ci mbooloo ak nawloo wante entre xeet entre ñi nga xamante ni bokkuñ diine maanaam musulman bi ak chrétien bi ñooñu booloo doon benn déggoo noonu la ñu mën a defaree réew mi donte ku ci nekk dina am foo bokk mais lu tax ñu leen koy indilaat mooy suñu justice bi nga xamante ni moo tëj tey Abdou Karim Gueye naka la gëmmee woon ay bëtam ci benn membre APR boo xamante nii waxoon na lu gën a garaaw fuuf te amul dara lu ko ci fekk koo xam ni ay xeet la naroon jaxase muy Penda Ba ndax lan politique yëkkati woon na fi lu gën a garaaw saaga yi dañ ko nëbb ci vidéo bi. wolof mooy traître yu bon jaam yu ubbi xamuñu kenn ku dul seen bopp ñu ubbi seen man maa ko wax nëbbatuuma ci te ku partagé wul lii yàlla boo gisanteeg Seydina Muhammad yéen wolof compté woo leen kenn lu dul seen ngeen compté man maa ko wax bañu ma ci kaso bañu ma ci rëbës bañu ma ci dara. yaakaar naa ni yéen ñëpp yéen ngi fàttaliku ndaw si kii nii jógul woon rek offensé benn nit yem ci waxul woon itam pour njariñu Sénégal faral Macky Sall moo taxoon mu saaga ab xeetu lëmm ñëpp méttilu ko woon même alpulaar yi nga xamante nii jotoon nañ ci amul kenn koo xamante nii ñaawlu woo woon li mu wax parce que ñu mel ni moom dañuy taal ab réew politique moo tax ñuy xaajale te en plus mu waxoon li muy wax ne sax partagé leen ko maanaam moom nëbbatuwul woon suñu justice maanaam suñu yoon waroon ko jox correction bu mat sëkk maanaam yar ko ndax moom dafa naroon taal réew mais naka la ñu def dañ ko téye pour protéger ko jàppuñu ko woon pour punir ko moom Penda Ba mais dañ ko jàppoon pour aar ko fukki fan lañ ko teg loxo après bàyyiwaat ko ndax lan APR la bokk ñoom la doon xeexal kon tey suñu justice bu tegee loxo Abdou Karim Gueye bi nga xam ni l'islam moo taxoon muy xeex Sénégal moo taxoon mu yëkkati kàddu yi nga xamante ni jébaloon na ko ñu jàpp ko teg ci kawam ay daan te moonte kàddu gi mu yëkkati ci benn agent kese la ko jëmale woon loolu teguñu ko fenn mais bu yemoon ci kaw Penda Ba rek mu neex parce que dañ leen di joxe ay exemple yu wane ni suñu justice dafa am ñu mu yàpp ak ñoo xamante nii daf leen di beral loxo mais kenn ci leaderu APR bokk Benno Bokk Yaakaar muy Moustapha Cissé Lo yëkkati woon ne fi ay kàddu ba ñuy dëgmal élection présidentielle yu 2019 moom Moustapha Cissé Lo waxoon ni Ousmane Sonko waa MFDC ñoo ko ngemb ñoo koy financé. Sonko loo xamadi xam ne ñetti at yi xaalis bi muy financé am na fu mu jóge fu leerul c'est occulte sénégalais yi nag seen tàmm moo garaaw lu bees dañ koo bëgg te duñ ko xool Sonko fan la jóge fan la jëm Casamance la dem rebelle yépp la woo ñoom la defal añ dem. mais lii Moustapha Cissé Lo yëkkati woon moo gën a garaaw téeméeri junni yoon li Karim waxoon parce que lii tamit ay kàddu yu yéeme la yoo xam ni mën na indi jaxasoo ci biir réew mën na indi boddi wante diggante ñi dëkk fii ak ñi dëkkul fii te ñëpp xam nañ conflit Casamance bi ni mu demee woon ba période bi ñuy toll suñu borom bi ñu ciy suturaal lañ ci doon séntu lu bari amul mais Moustapha Cissé Lo ba mu waxoon li muy wax loo xam ni mérité woon na suñu way takk der yi convoqué ko